ki c'est vrai ñeme naa jël sama doom sax ñu xool waa parcelle ku fa am doom ñu jël ko teg ko sama doom laa gën a bëgg sama taaw bu jigéen ñeme naa ko jël teg ko ci làmb ji ñoom ñu xool ku fay teg luñ teg barki arxuraan Boy Niang day daan Modou Lo billaahi wallaahi wa taalaahi da koy daan musuma waat si làmb nag mais billaahi victoire bi nu ma leeree su ma xamoon man sama ajana noonu lay leeree barki arxuraan yi karim yàlla ma fi yàlla jëlee balaa ay suba billaahi wallaahi wa taalaahi waaw loolu God have mercy upon us. No. Aliou Laye keroog da nga ni woon làmb ji passé gis nañ ni mu demee keroog nga ni ñu woon nga waxaat ci beneen làmb nit ñi gis ni mu demee tey ñu dëgg ma li nga xamante ni mooy combat Modou Lo Boy Niang fan la ndam li nekk. waaye parce que nag sama yaram nag moom bu xasee tàng moom foo ma jug ñoom ñoo koy soxla. waaye jàkkaarloog yow tamit maanaam nekk koo xamante ni li may wax duma ko nëbb dama ne dafa am yenn tettal yoo xamante ni dama ko bëgg a joxe ci làmb ji te loolu kenn du ko dindi. muy Boy Niang muy Modou Lo dama ne la woon combat bi dafa taxawee woon 5 te ku ñëw ma jox la ndam li te tey tey ndam li tamit foofu la nekk ba léegi. amul lu koy dindi waaye dama ñëwaat taxawaat ne leen 7 plus 7 égale 14 lamb ji dafa taxawee turu yàlla bi laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lamb ji dafa taxawee nag saraxu timis boo xamante ni dañ ma ko won mu nekk sarax bu leer naññ amul lu ma siy reculer amul lu ma siy daw waaye lamb ji sarax boobu noonu dafa doon loo xamante ni gars yi duñu ko wax waaye man Ibrahima Khalilulaay man maa koy wax. waaye yaa ngi fa nga nekkoon ba tey. parce que da nga ni woon bu Modou Lo ñëwee nga jox ko bu Boy Niang ku ci njëkk a ñëw ci ñoom ñaar nga jox ko sarax. déggoo li ma la wax dama ne la barki démb laa soog a génn démb laa soog a génn oo leen tey dama ne tettal boo xamante ni te saraxu timis bi dañ ko teg sama loxo nii saraxu timis bi dama ko téye nii te ku woote si muy Modou Lo muy Boy Niang ma jox la ko. arène nationale rawaan bi nga xamante ni fa muy taxaw dañ ma ko won fa muy toog dañ ma ko won fa nga xamante ni mbër ma nga xamante ni fa la war a toog pour rawaan bi jox ko bopp man Ibrahima Khalilulaay mën naa la wax nga dem toog fa. allahu akbar waaye sëriñ bi. gi kan moo yor ndam li actuellement. jamono jii ñuy wax ak yow nag gàllaaj bi nga xamante ni maanaam dama ko gis mooy lamb ji dafa taxawee 50-50. 50-50. waaw. allahu akbar. lamb ji 50-50 la waaye dafa am koo xamante ni dafa génn dem ci dëkk àll. dem ci guy gu rëy. la ilaha illallah cey loolu. guy gu rëy la dem. dëkk boo xam ne da ngay jaar ci raara. dem ci guy gu rëy. fa la dugg. Boy Niang la wala Modou Lo. fañ ko dugal rëy na de. mbër moomu. fañ ko dugal rëy na de. doo ñu wax kan la. laay lay la laa. kooku fañ ko dugal. fañ ko dugal. bu fa génnul dana doy waar de. waaw parce que man nag bëgguma yàq làmbu jàmbur. bëgguma yàqal confiance yu jàmbur. waaye kooku fañ ko dugal dafa doy waar waaye dama gis ku rey nag bu ñuul. kooku li muy rey baaxul. baaxul déedéet. allahu akbar. baaxul. sarax bi bu làmb ji bu bëree deret. billaay wallaay wa taalaay làmb ji képp bër mu si bëree deret da ngay daanu. waaw. cey. ku yaakaar ne deret mooy tax nga daan làmb ji nax nga sa bopp. waaye daal Modou Lo Boy Niang ku ci ñëw. te yaakaar naa lii tegtal bii ngay joxe ku ko ci seetaan ci ñoom ñaar di nga xam ban wax nga moom ak boo moomul. dama ni làmb ji tegtalu timis bi nga xamante ni darñeel cumbukaay du sangu du takk du naan sarax la. la ilaha luñ fa waay takk naan fa baaxul. rawaanu làmb ji góor la ak jigéen. góor la ak jigéen. déggoo ma ne arène nationale rawaan bi fa nekk dafa ànd ak góor ànd ak jigéen te rawaan bi dafa yore ay njaboot. allahu akbar. cey. kon Sénégal.
asalaamaaleykum sama gaay yi maa leen di ziare bu baax a baax a baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax a baax ak di bës like bi sama gaay yi di leen ko bës di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke di seetu Serigne Abdoulaye Mbacke moom mi nga xam ne du nax kenn du wor kenn nekkul ci ay plateau naan kii mooy daan ak kii mooy daan li xew suba yàllaa ko xam. mais ku am jafe-jafe ci wàllu ngóor daal boo jokkoo ak moom incha allahu rabi yor na bideel boo xam ne bu la waree saafara dina ko saafara mais day ñaan day li si xaar jël leen numéro téléphone bi moo nekk noonu gaay man nag wàllu ñii di nekk ci internet bi naan diw mooy daan suba day taw suba sëriñ bii dina wàcc suba lii dina xew ci dëkk bi maanaam man dama war a démissionner dama war a ba quoi parce que li tax ma war a ba mooy man dama wax ba sonn mais mënuma ci dara. maanaam ñoom chaque jour yàlla mu ngi leen di teg ci penc mi di leen weer mais ñoom dara seen yoon nekku ci quoi ñoom bañu ñu ko leen xas bañu ñu ko leen jànni bañu ñu ko leen toroxal bañu ñu ko leen weer dama yaakaar lii di xew nii vaar yi ma leen di vaar nii moom lañ ci bëgg quoi man loolu laa yaakaar parce que nag bu ñu waxantee dëgg rek normalement ñii jotoon dañoo war a ba quoi depuis CAN ba léegi maa ngi ñoom depuis coupe du monde ba léegi. ñu naan max bi kii mooy gagné max bi ñaata bii la affaire yi di dëpp may ñëw fii di wax ba sonn mais dara léegi nag dafa jot quoi ñu def réunion boo xam ne réunion waxtaan suñu biir quoi parce que li ma mënoon yëpp def naa ko mooy mënuma fexe ba gars yi reculer lànk nañ nee na duñ bàyyi di wax ne suba li may xew doo leen ma dimbali ngir yàlla ngeen noppal ma tuuti waaye boo leen bàyyil duma ba man moom dama décidé woon ma ne dama leen di bàyyi léegi loo leen wax baax na mais samay abonné ñëw na ma bu leen ba képp ku fi waxati li may xew loolu xewul indi ko gaa yi ko bëgg man dama leen bëggoon a bàyyi si seen bopp rek ngeen def lu leen saf mais samay abonné ñëw ne ma carrément doo bàyyi léegi nag naa muñ rek yàlla baax na man moom si li ngeen bëgg laay dox comme nag noonu la baax na kii mooy daan kee mooy daam kii ñëw ne làmb ji du am man xawma fan ngeen maanaam kan moo leen di won quoi yéen ay jinne ngeen am yu leen di won wala ay lan wala da ngeen am ay service commercial yoo xam ne non cas bi critique na nag fan ngeen di jëlee quoi yéen fi ngeen di soqee affaire yi foofu war naa ko xam parce que bu dee yéen bu dee ay jinne ngeen yor seen jinne yi dañ leen a respecté wul parce que waxuñu leen dëgg ñoom ñoo leen di nax di leen wax loo xam ne dara amu ci léegi ngeen ñëw trompé wu xaw ma man da ngeen am ay jinne est-ce que yéen am daal yàlla baax na quoi en tout cas duma leen ba moom boo leen bawul di wax si làmb ji naan lii mooy xew suba duma leen ba waaw duma leen ba de koy moom dañu ba di wax si lii xew suba rek soo leen amee xam-xam boo xam ne mën na jariñ jaam ñi ngeen dimbali jaam ñi mais jarul ngeen ni wax ne kii mooy def lii mooy xew suba loolu mbiru yàlla la quoi am nga xam-xam mën nga faj nit ñi feebar bari na tawat yi bari na jaaxle yi bari na si dëkk bi mais nga dimbali jaam ñi si loolu quoi loolu sax baax na mais di wër di wax lii mooy xew suba après loo si gañe même li nga wax bu xewee loo si gañe yàlla baax na waaye ba tey ba ñoo commencé di ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul ku yàgg siraan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenté muy ko yàlla dénk xam-xam loolu nag macha allah li nga wax mooy dëgg kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul présenté waatal garab gi gars yi mën a xam njariñ li borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar rek la ñu amoon léegi am na Mbour am na Touba ñoo ngi ci sant yàlla garab bi day faj 15 maladies ci na nga ko gisee nii xam nga étagère yi nga ko fekk doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo du xeeñ te boo ko tegoon 4 mois du yàqu 15 maladies lay dindi muy ndoxam siti hémorroïde ballonnement bëri lëndëm biir buy metti tànk yu xar estomac insomnie sinusite fatiguement général diabète tension perte balance règle douloureuse l'impuissance sexuelle da koy dindi ba mu jeex tàkk seeram
te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bari. macha allah defe naa ne ñoo ko déggandoo Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu garab gi nag mi ngi tudd borom njurul muy garab gu baax a baax gu am njariñ sax ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox bu nekkee Dakar nga nekk jëlal 77 180 19 93 yow mi nekk Mbour seen cabinet 76 la 611 33 60 yow mi nekk Touba aussi bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi jëlal contacté mooy 78 578 68 40 kon boo gaayee numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi gaawal nga gaaw contacté cabinet bi la gën a jege boo ko defee incha allahu rabbi doo ko réccu aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la defal la ay ñaan xam-xam bi sell na te macha allah li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la. waaw seet moom wax dëgg yàlla may nañu ci seet nag ñu ngi koy defee ci xilmu nujum muy xam-xamu biddiw bu dee listixaar ñu ngi koy defee ci alxuraan ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé moo xam métti na moo xam méttiwut yaa ngi koy dund nii ak li nga xam ne ñëwagul loolu nag xëy na dund goo ko waaye dana am signe yu la koy wan danañ la wax signe yooyu wax la sabab bi lépp lu la dal wax la fi ngay teg sa tànk wax la li nga xam ne moo lay yàqal ba noppi wax la sarax ya li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ macha allah ñoo ko déggandoo gars yi Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu xam-xam bi sell na te léppam alxuraan la kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko Serigne Saliou Mbacke borom njurul kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi. voilà sama gars yi mu ngi noonu kooku mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul kenn dootu leen ko présenté muy koo xam ne yaakaar naa ne liggéeyam ci Sénégal ñëpp gis nañ ko moo xam lépp loo xam ne wàllum jàngoro la joo xam ne nee na lim na ko ci ay jàngoro yoo xam ne mooy si borom njurul boobu rek incha allahu rabbi ku ci jokkoo ak moom sa aajo dina faju mais day ñaan day li si xaar mais tamit am na fasu amit daal boo xam ne moo koy def ci loxo boppam képp ku jokkoo ak moom incha allahu rabbi sa aajo dina faju kon jël leen numéro téléphone yi mu ngi noonu ci suuf.